képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. asalaamaaleykum yéen ñi bàyyi xel Mbacke Kadior TV alxames fukki fan ak juróom ci weeru koor 1444 dëppoog le 6 avril 2023 Fondation Sen Mouride Sahadatou Darayni defati jëf ju am solo ci ni ko baaxoo defee mu di jël ay ndimbal jox ko ñi nga xam ne seen loxo dafa jut seen gannaaw mu jëm ci wàllum action sociale amalaat nañ ko fukki fan ak juróom ci weeru koor dëppoog le 6 avril 2023 tey nag ñu ñëwoon fii ca sancaan yi nekk fii ci Touba Baxdaat lu bari ci ay kër ñu jox leen ceeb ak diw ak suukar ak tàndarma ak meew ak lépp loo xam ne dinañ ko soxla ci weeru koor gii. liggéey bu am solo bii nag mboolem ñu yewoo ci sancaan yi nekk ci Touba Baxdaat rafetlu nañ ko lool te am ci mbégte. suñu xol sedd na lool. suñu xol sedd na. baax na jërëjëf. suñu mbokk jullit te yàlla rek tax ci weeru koor wi di sàkku nag ngeen ñaanal ñu bu ëllëgee doole ji gën a yokk te ngeen ko mën rek. waaw ndax jullit moom bu xolam seddee rek bu ñaanee yàlla mën na ko def. benn pepp ceeb nga jox ko doomu aadama rek la ca ne rek bu ko jaam bi xamoon balay lekkati sax jaam ñi lekk. ginnaaw loolu kenn ci Fondation Sen Mouride Sahadatou Darayni Serigne Abdou Lahad Mbacke yëkkati ay kàddu ci turu Sahadatou Darayni muy ay kàddu yu sant ak kàddu yu ngërëm ci mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi ak mboolem ñi nga xam ne def nañ ci seen addiya. ñoo ngi sant képp koo xam ne nii rek jàpp nga ci fondation bi ak noo ci mën a jàppee rek moo xam membre nga ci biir fondation bi bu ñuy joxe participation ngay joxe say participation ak di joxe say xalaat wala ngay teew ci activités yi nga xam ne nii ñoo ngi koy def képp rek koo xam ne ni yaa ngi ci biir fondation bi ñoo ngi lay sant di la gërëm di la wax ne la sa effort yooyu nga xam ne yaa ngi koy def mu néew mu bëri moo waral liggéey bi agsi fii tey kon ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm biñ xëyee demoon nañ Baxdaat tey mooy ci sancaan yi nga xam ne moo ngi ci Touba yóbbu fa ay xeeti ndogoog yu ni mel nga xam ne biñ demee lu tolloog fukki kër ak juróom kër gu nekk yóbbul nañ la saakoob ceeb ak bidon diw ak meew ak suukar ak café ak tàndarma yu ni mel lépp loo xam ne nañ ko soxla ci koor rek yóbbul nañ ko borom kër yooyu noonu tey ñaan dajee ci ak ngërëmal Serigne Touba. service commercial Mbacke Kadior TV pour seen publicité. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf